asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na liñ ciy tere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sa cofeel ak cofeelu képp ku la sopp allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk xadisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy jàng ayatul kursiyu ginnaaw julik farata gu nekk dara teewu ko tàbbi àjjana lu dul faatu xadis bi at-Tabaraani génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaraa ayatal kursiyi dubara kulli salaatin maktuba lam yamnahu min duxulil jannata illa an yamut axrajahu Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h25 benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom takkusaan 16h25 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom timis 19h02 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili gee 20h13 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 di so 18h58 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin